xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Coro Maxu Mandela di akub journaliste bu kenn dootu présenté yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu kii di Mame Mactar Jamra demee woon daal di teewee convocation bi ñu amaloon ci jëmm Badara Gadiaga ne woon ne da koy daal di soutenir kii di Coro Maxu Mandela ne taxawaay bi nga xam ne moom la Mame Mactar Gueye bu Jamra daal di wone jëmale ko ci coowal Badara Gadiaga gi daal dinay firndeel que ne kookee ak combat de personne lay daal di mëne waaye du ay combat de principe lay daal di mëne ne lu tax mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Mame Mactar Gueye lu sababoon mu topp fi kookee di Mia Guissé daal di koy sonal daal di koy sax porter plainte ci kanam yoonu réewu Sénégal yóbbu ko ci cybercriminalité ay kàddu la yi nga xam ne kookee di Mia Guissé da ko yëkkati woon te moo doon na dugg ne Mia Guissé na dugg daal la waxoon ci akub refrain te ne li ni mel moom moo sababoon Mame Mactar Gueye ne kookee dañ ko war a daal di tëj ci réewu Sénégal ne nag kookee di Badara Gadiaga mi nga xam ne chaque vendredi day yëkkati ay kàddu yu gën a ñaaw di ko teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko di ko saaga ne kookee la Mame Mactar Gueye wàcc ci tëli bi ne da koy daal di défendre ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne kookee di Mame Mactar Gueye personne bi nga xam ne moom la Badara Gadiaga nekk ci réewu Sénégal moom lay daal di défendre ndax kookee am na buzz am na connaissance te ne li ni mel moom moo sabab kookee di Mame Mactar Gueye wàcc di ko défendre waaye ne Mame Mactar Gueye kenn mënu ko cee daal di xool ne kookee ay principe lay daal di xeex ndax ne ci Mia Guissé saaga wala lu jege saaga wala lu ko gën a suufee la doon xeex ak moom bu koo tëjlu waaye ne daal dinay génn daal di défendre akub saagakat donc ne kookee du nitu principe te ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Mame Mactar Gueye képp kum topplu woon ci yoonu réewu Sénégal yow itamit da nga ko war a porté waat plainte toppluwaat ko ci yoonu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.